asalaamaaleykum waa Sénégal salaamaaleykum mbokki Jolof dama ñëwoon rek ci vidéo bi di leen baalu àq di ñaan yàlla mu nangu ñu suñu tabaski rawatina ñi nga xam ne ña nga ca Makkatal Mukarrama ak di ñaan ci barke bésu Arafat bi ñu génn yàlla tuur jàmm fépp ci àdduna bi mbokk yi mënuñu nekk ci tabaski di feete te suñu xel du dem ci njabootu ñi nga xam ne dañu làqu waaye rawatina njabootu ñi nga xam ne dañ leen a faat ci événement 1er ak 2 juin yi weesu suñu xel dina dem tamit ci mboolem ñi ci jëlee ay gaañu ay blessé ak ñi ci am ay yàqu-yàqu dafa am ñoo xam ne tamit dañu àndoon ak ñoom wala sax ñu ngi wéy di ànd ak ñoom ci lii nga xam ne mooy projet Pastef projet bi nga xam ne jàpp la ne moo mën a soppi Sénégal ba mu nekk ci anam yu gën ñu leen di dippee les prisonniers politiques ñenn ñi Pastef la ñu bokk ñenn ñi bokkuñu Pastef waaye xëy na la ñuy wax waroon ak li nguur bëgg ba tax na ñu teg leen loxo mën nañ ci lim ci lu gàtt rek ku mel ni Diop Taïf nga xam ne da doon filmer rek ñu jàpp ko waaye ku mel ni Ndongo Diop Hannibal Djim mën nañ ci lim Fadilou Keita mën nañ ci lim Soxna Ami Dia mën nañ ci lim Soxna Falla Fleur mën nañ ci lim Bassirou Diomaye Faye di secrétaire général bi mën nañ ci lim Cheikh Oumar Diagne nga xam ne ñëpp xam nañ ko mën nañ ci lim Karim Xurum Xaq Cheikh Bara Ndiaye waaye le rappeur Nit Doff mën a lim ñu bëree ñoo xamante ne ni tey jii nii caabi daf leen féete ginnaaw du ñu fàtte Babacar Ndiaye bi nga xam ne moom moo jiite mouvement des jeunes waaye du ñu fàtte Mor Diaw bi nga xam ne c'est un jeune aussi jiite communication bu commune Mboula du ñu fàtte mbooleem ñi wooye les militants inconnus wala les sympathisants inconnus nga xam ne président Ousmane Sonko da leen di tudd saa su ne parce que dañu nekk ay nit ñoo xamante ne ni dañuy xeex ngir projet bi di xeex ngir avenir Sénégal te xëy na kenn xamu leen séntuwuñ ci dara donc ñoom ñëpp ñu ngi leen di masawu seen njaboot waaye dinañu naqarlu tamit ci anam yi nga xam ne moom le président Ousmane Sonko di maire Ziguinchor dundee tabaski gi nga xam ne dañ ko tëj këram ci lu dul yoon loolu mooy dëgg te loolu dañuy woowaat président Macky Sall ak boole ñu mu ànd ak ñu jeexal ko ci ni mu gën a gaawee mbokk yi di ñuy jeexal te gërëmuñu waa Jolof nga xam ne tey bu suñuy pexe sotti woon foofu la ñuy jullee ci ndax defoon nañ demande bi ëpp na weer waaye ba démb jotuñu benn këyit boo xamante ne ni wane na ne mën nañoo dem tabaski ci Jolof ndax comme ni ngeen ko xamee ak bracelet électronique bi amuñu droit génn Dakar waajaloon nañ ko ak suñu njaboot waaye dañu mujj woote rek yónnee ci suñu xaar ñu jàpp ni tamit yàlla lu mu def noonu la moo di gën dañuy jeexal ci sant yàlla ak yonanteem bi waaye sant suñuy ñaari waajur nga xam ne lépp lu ñu doon tey wala lu ñuy góorgóorlu di ko jéem a doon ñoom ñoo ko waral waaye di sant mbooleem kilifa diine yi ak kilifa aada yi rawatina Serigne Babacar Sy Mansour ak Serigne Mountakha ñu yóbbaale ñëpp ñu ci des waaye tamit évêque Sénégal ak mbooleem këru diine yi nekk ci Jolof ñu mën ci ràññee Mérina Sy Nguer Mbëlëxe Mbuula ak yu ni mel di ñaan yàlla mu def ci réew mi jàmm di ñaan yàlla mu dellu si xel ñii nga xam ne ñoo jiite réew mi ngir réew mi tegu ci jàmm ñu mën a féexal lu ëpp juróom-benn téeméeri prisonnier politique mën a teggi barrage yee ñu teg ci kër président Ousmane Sonko waaye surtout mën a organiser ay élections yu leer nañ yoo xam ne moom président lu ci bokk ndax waru cee bokk waaye mbooleem ñi nga xamante ne nii ñooy candidat leader yi opposition wala sax ñu fare ci langue pouvoir bi man cee participer Sénégal tànn ci seen tey bakkan altine ñëpp xëy dem liggéeyi réew mi dox ci jàmm ñoo ngi leen di sant di leen gërëm jërë ngeen jëf